jàmm alhamdulilah ñu ngi ci jàmm bu baax a baax waaye. tey fii nga génn. waaw xam naa ne daal maa amoon caméra mu baax de fi ngay génn par suba gi. maa amoon caméra mu baax de ah. xam nga dañoo topp ci say tànk ndax yaa njëkk a génn waaw ba booy génn nag ñun ñambaas la rek. kon baax na ayca yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien. mangoog Walf quotidien xëy dalal député ba woon xëy dalal maire de Dakar ba woon Barthélémy Diaz yekk na lu mel ne xeme nguuruk Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci janum ak taskatu xibaar yi ne nguur gi lee fexe na ba foqar ci la mu amoon ci ndombol tànk ci assemblée nationale ñu ne déetawaay ñu xañ ko ndombol tànk mairie bu Ndakaaru ci anam yu dëppoo ak yoon dikkat na nag dànkaafu Ousmane Sonko bu baax a baax moom Barthélémy Diaz ñaawlu anam ya ñu tegee loxo ay garde corps am ba kenn ka ca faatoog daan ya ca tegu yëpp pexe politique moo ni demee Barthélémy Diaz xamle ne du bàyyi mukk Ousmane Sonko muyel ci lu koy neex bokk na ci tamit Jeux olympiques de la jeunesse yu Ndakaaru koppar ya ñu ne dañ ko ci ay xayma nañ ko leeralal askan wi bu ñu sukkandikoo ci Walf quotidien Barthélémy Diaz moo ni waxee. l'évidence yéene kaay. l'évidence ne ay waxu Barthélémy Diaz daanaka tàmbali naa jur ji xijaaxa ci yooyu les Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xamante ne moom la Dakar war a daloo atum 2026 koppar yi ñu ci jotoon a xayma mu toll ci juróom-ñetti fukki milliards tax mu saako ci Diagne Ndiaye mu fexe ba indi leeral ci chantier yi nga xamante ne dañ ko ci amal bokk na ci sax Sénégal mi daloo yooyu les Jeux olympiques amul benn médaille goo xamante ne am nañ ko ci taarix laata ndaje gi ni mel ñu koy daloo ci wàllu organisation yi tamit desandina bu baax a baax ay athlètes yu Sénégal rawatina fii ci Ndakaaru ñu ngi am yaakaar ci yooyu lépp ndajep tàggat yaram waaye nag am nañ jaaxle lool ndax lay xeeñ neexagul mu ngi ci yéen bi di l'évidence. le quotidien yéen le quotidien mu ngi ñuy dégtal tab bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi faral di tab ay nit loolu nag tàmbalee jur jeexi jaaxa ci géew politique bi rawatina ay militant Pastef faral di fippu ngir métitlu li ni mel yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk Abdoul Aziz Diop bu Forum Civil jàpp ne kilifteef gi moo des ci ñiy jiite réew mi mu ngi ci yéen bi di le quotidien. le mandat base militaire française yi fi ne fii ci réewum Sénégal jëlee ko fi ndax jot naam jotul yéen cabinet coow nag tàbbi na ci bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Emmanuel Macron yëkkati yàggut jàpp ne lépp nag ci négociation lañ ko tëral Ousmane Sonko weddi ko ci saa si ne négociation waxtaan mosta am diggante réewum France ak Sénégal yéen cabinet jàpp ne lan mooy jur njeexital bu ñu jëlee fi base militaire française yooyu le ci réew mi mu ngi ci yéen cabinet di le mandat mu ngi ñuy dégtali tamit jafe-jafe doomu Sénégal ya ne ca États-Unis te jël ci locco yi jaar Nicaragua benoone ñuy tabbi foofe ca réewum États-Unis ñu ngi dundu jafe-jafe di woote wàllu mu ngi ci yéen kaabi di le mandat. ñu ñëw ci Sud Quotidien. Sud Quotidien bariwaayu parti politique yi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na ci addu ci njeextalu at mi jàpp ne daañ ci indi yoonal ak yemale bokk na ci bariwaay googe nag daañ ci jël matuwaay yéen cabinet nag Sénégal bëgg naa avancé waaye avancement goo xamante ne da ci deltu ginnaaw ndax ba fii dina jafe lool ñu mun ko safara ci bariwaayu parti politique yi mu ngi ci yéen cabinet di Sud Quotidien. ñu ñëw ci 24 heures. safara la ñu bëgg a amal ci wàllu dem beeg dikk bi rawatina mu soxal moto yi ak dogal gi nga xamante ne jël nañ ko lekk ñetti weer ci kanam jëru gi ñu denk wàllu googe Yankoba Diémé sas na borom moto yi ñu fexe ba jege kilifa yi ngir yoonal ak papier ya ca war mun a am ci seen moto jafe-jafe circulation beeg transport Sénégal la ñu bëgg a saafara loolee nag Magaye Gueye di DG bu Max Car Rapide jàpp ne dogal googe yegg si na ci waxtoom saay buñ ko jëfee rek mun naa jur njëriñ ci askanu Sénégal rawatina ci borom moto yi. Turbine yéene kaay. Turbine mu ngi ñu dektal yokkuteeb njëg yi daanaka ci jamono ji foo laal day métti ci réew mi njëg yaa ngi yokku bokk na ci takarnaase lool sax gouvernement bi jafe na lool mu mun a itamit tënk jaaykat yi fa mu tënkoon njëg ya bu njëkk Abdou Mbow jot na delloo itamit laaj gu mag a mag ki nga xamante mooy Serigne Gueye Diop jëru ngi ñu denk wàllum njënd ak njaay fan la ñu toll ci njëg yi ndax askan wi lottu nañu du luñ gaa ngi cher ñu ne deetawaay suukar si ak yeneen daanaka cher lool te
mbéy meek campagne gerte gi demeegu ni mu ngi ci yéenekaay bi di Turbine ci xëtam bu njëkk. Las yéenekaay. Las El Hadji Mouhamadou bi tey ma nga ca Sangomar foofee la pétrole ga balle tax na nag ci jamono ji daanaka liñ ci doon séntu rep tàmbale naa sax weesu suñu njorto ca la fay jógee ci wàllu pétrole goo xamante ne mun naa jur njeexital ci réewum Sénégal ci wàllum koom ngir Sénégal mun fee jaare koomam suqaliku. yor bi. mu ngi ñuy dégtal ci wàllu suuf goo xamante ne am na ca Ngor Almadi ñaari malien yi Boubacar Yara ak Ousmane Dig yéen kaabi ni ñoom ñaar ñooñu ne jot nañ leen a cëral ci suuf su mag a mag foofee ca Ngor ak Almadi kenn ku ne ci ñoom am nga daanaka 1500 mètres carrés 1200 mètres carrés yéen kaabi ne ay jegeñaale njiitu réew ma woon Macky Sall ñoo jox ñaari malien yooyu les suuf soosee ci anam yu dëppoo ak yoon. Source A mu ngi ñu dégtal mbirum Prodac ak gëstu bi nga xamante ne juge financier bi mu ngi ko ci amal Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé man ca jot a teg loxo ñu ngi xool nag ndax surfacturation am na ci googu lépp dossier Prodac dossier geneen mu soxal ki nga xamante ne Cheikh Omar Anne mi jot a kalaame ci yoon Omar Sow responsable APR fale ca yëmbal gannaaw kaddu yañu ne moom la Omar Sow yëkkati teg ko ci ndoddu Cheikh Omar Anne loole nag doon lu metti lool moom maire bu Ndioum ba tax na yóbbu na kalaame ci fu mbaxana doone benn la ñu desandi ak source liberté provisoire ga mu doon sàkku mujj ko am moom Khadim Ba ginnaaw coow li ne coob boy diggante mag douane ba fii munagul am liberté yéen kaabi di source ne soxna si moom liberté am jeex na ndax la mu jëf ca mbëlëxe ci gàmmu mbëlëxe la demoon ngir fekkee gàmmu ja yéen cabinet nag lu yéeme la fa def ndax fa la amee doom jël doom ja gas ba mu xóot mu suul ko yéen cabinet fa mu dëkkoon la defee li ni mel te moo ne dañu ngi ko féetale woon ci waañ ya war a togg yooye jëmoon ci gàmmub mbëlëxe ubbi nañ cay enquête ci jamono ji ma nga cay loxo yoon soxna soose demoon ca gàmmu ga ci jamono ji ëllëgam moom la ñuy séentu ci kanamu yoon mu ngi ci yéen kaabi di source El Hadji Mouhamadou bi tey ci googule xibaar te yéeme lool. muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di wéyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kalaman